xaw leen a zappé waale wax na nga xam ne moom la dëggantaan moom la askan wi soxal ki nga tudd Antoine Diome wax dëgg yàlla man parce que dama ko bëgg sax bërgël mais malheureusement chaque fois su ma jëlee décision bërgël ko malheureusement moo may poussé bon parce que je suis obligée de parler de lui bien que gënalu ma nag mooy pour man c'est le Gaston c'est l'un des Gaston ils sont un peu trois dans le gouvernement mais moom c'est le champion des gaffes et des bourdes moom dafa jël bourdu gaaf tojaange ndayee la ko boppam parce que xam nga dara gënul garaaw Fatou yow ngay kilifa man mi de day xam nga ma gis sama bopp TikTok bi waaye damay xool ba xam ndax est-ce que nekk xale yi ngóobeewuñu ma ci ngóobe bu ñaaw loolu ma def dama ci moytu mosuñu fi ngóobe bu ñaaw mooy góorgóorlu ba bañ fa du gàtt ci yu ñaaw mais imagine toi moom dana TikTok moom réseau c'est-à-dire beusu gàmmu bi Fati Antoine Diome jëlaat na ko d'une manière triste c'est vraiment triste Antoine Diome c'est extrêmement dommage ñu ñuy infliger quelqu'un comme Antoine Diome au quotidien pourquoi Antoine Diome mënu woon dem calmement simplement toog jàkkaarloo xalif généraux yi wax li mu xam jaar fa ay prédécesseurs am jaar wax calmement simplement bañ a dugg ci bañ a xaabaabal bañ a jaay garaaw bañ a jaay aay. prédécesseurs yi aussi. non mais ñooñu Chérif man du faatee ngi def musoram rafet man mënu maa fexe ba toppandoo faatee ba def musoram rafet ku ne da nga def li nga mën moom bu bëggee toppandoo ñee siège ñële. dana daa bindal la ñuy. non c'est que Chérif non Chérif li ngay wax wut na la. Chérif may ma wax la ñooñu Chérif Antoine lu tax mu garaaw mooy Antoine n'est pas capable de bien lire son texte et de bien le rendre. Il n'en est pas capable. Il en est absolument incapable. xoolal lan moom mais lu gën a garaaw mooy yow dem nga sax ci njëkk nga def benn xam général def nga fa benn njombe bu ne bu doy ne àdduna mais xanaa sax nga yedd sa bopp ba nga répété mais dem na ci sëñ Babacar xaw ma fan la njëkkee dafa Kaolack njëkkee dem na fa di tari saar kan moo ko tariloo saar kan moo ko dugaloo ci ay affaire ay làkk alxuraan ak yu kii lan moo ko ci dugal est-ce qu'il est obligé parce que les autres l'ont fait que toi tu le fasses il n'est pas obligé léegi dem na fa yàq nag tout ce que le gouvernement a fait yàq soles affaire bi waxuma sax moom nu mu ridiculé. waaw lu xew tari la mu taree baaxul. mais Cheikh xam nga non xam nga ñëpp yemu ñëpp nekkuñu au même niveau d'information li ngay wax ni am na ñuy seetaan da ngay laaj wax Antoine lu mu def. man xam nga man nii man xam nga laa ko yëgee nga ñëpp yëgee ñu bëri. waaw xam nga affaire Antoine man bëriwul la ma gis ndax man su ma la xasee ba teg fee de côté sa dara ma ko xool mais je suis obligé ma xool TikTok je suis obligé ma xool ay Facebook. foo ko gis internet de manière générale. de manière générale mais est-ce que Fati nit war na surtout kilifa bu toll noonu ministre de l'intérieur quand même est-ce que war nga wax dëgg yàlla. mais président bi def na ko fii ci kii sëñ Touba Dioum bi moom it ci ay bayitu sëñ Touba. mais est-ce que bii gënul xaw a même chose la mooy li ma la non affaire bi du ay juum naak juumat pour man bu fekkante ne da nga nekk ci réew mu mel ni Sénégal nga xamante ni déjà croyance yi bari na populisme weesu nga ñëw sax même ñeneen ñi buñ ko daan réussir je pense qu'ils ont tort de le faire comme li nga wax nii nañ ñëw wax li fi leen di xaaree mooy comme état bi li mu war a def ci wàllu programme wala li ñu fa dikkee yeex na kenn soxlawul ndax ministre de l'intérieur jàng na alxuraan wala jàngoo ko. non xam nga li nga wax ne Chérif kooku c'est muy président de la même chose ba mu ko Macky Sall bu mu ko defee Touba dañ ko corriger. li nga wax nii mais Macky Sall doyul la Macky Sall day wax surtout ay faute de grammaire Macky Sall damu yàq tàmm na ko mais quand même Macky Sall aussi ne woon dëgg tàmm na damu yàq mooy Macky Sall ne woon dëgg damu yàq moom il faut mu ne tàmm na ko dama yàq quand même Macky Sall day dama yàq lu ne loolu tàmm nañ ko mais c'est que Macky Sall mën nañ ko baal ne dëgg la xëy na ba bii lay occupé y a plein de choses dans sa tête et cetera ñu baale ko mais Antoine Diome laa ne bu sama Macky Sall au moins à sa décharge mën nañu wax ne bu defee burdu tey dina toogaat sa dinañu may ñu nooy pour consommer burdu boobu balaa beneen nit mais celui-là il les enchaîne c'est-à-dire il les enchaîne ba pare waxuma sax kii Chérif ba nga sànq lu am solo
ils sont pas obligés fu ñu dem parce que effectivement ñoom kenn waru xam sax ban couleur lañu sol parce que je me dis que làq na fi alxuraan mais soo bu demee ci bu demee ci suñu église ba est-ce que dina jël ay passages yu Bible tamit récité ko parallélisme des formes mais man xam nga lan moo ma naqari ci affaire Antoine Diome Chérif te foofu laa bëgg a jeexale ci moom xam nga lan moo ma naqari ci affaire Antoine Diome mooy je dis que l'histoire retiendra que Antoine Diome reste et demeure le pire ministre de l'Intérieur du Sénégal mais au-delà li tax le grave mooy li muy symboliser ci naka foo koy gisee ci non jóge ma si Alxuraan Antoine Diome bañ ko di kaay wax Chérif Antoine Diome ku ne xam na ne ba mu nekkee procureur dëgg-dëgg ku ne man dugguma na ci ay affaire fii la faram mais au moins ba nekkee procureur dëgg-dëgg nit ñi foofu lañ ko jàppee woon xamee woon foofu xëy na tojoon na fa ba mu nekkee procureur